ndax yàlla subhanahu wa taala mi ngi leeral yoon woo ñu tuddi siraat nga xam ni fa la awale woon ñu baax ña nooy def ba aw fa yow en tant que nit ku simple man mi nga xamee ni man sama grade nga xam ne ak ni ma suufee maa ngi ñaan yàlla aw fi teg suma tànk fi nga xamee ni fi la yonent yi tegoon seen tànk ba toog fañ toog yomal xiyaam di ñaan fi saxaaba yi tegoon awoon ba egg ci yonent bi ba toog fa ma toog fa ñi nga xamee ni ñoo dëggu bañ signal leen ko fa leen yàlla di place ak yonent yi ñi nga xam ne ñoo xare ba dee yoon yi nga xam ne fa lañ aw ba arrivé fi nga xam ne fa lañuy toog yàlla nee nag ñii ma tudd nii yonent yi ak sang yu baax yi ak ñu dëggu ñi ak ñi xare ba dee ñoom dafa am benn maanaam pénc wala boog benn grand place boo xam ne àllaaxira ñoom ñëpp dañu am dañu leen di égal cadre boo xam ne dañuy toggandoo ak ñoom léegi nag citoyen simple wala boog nit ordinaire mën na dem ba bokk ci mbooloo moom la yàlla bëgg a leeral mu ne nag yow su fekkee yow en tant que nit da nga bëgg yomal xiyaam nga toogandoog yonent yi toogandoog ña doon xeex ci islam borom grade yu rëy ya moom lay wax moom lay leeral ni xam nga lan la mooy tegal sa tànk ci yoonu njub tegal sa tànk ci yoonu njub julli sa julli sellal ko or sa or sellal ko soo amee xaas dem aji màkka soo amee loo génne asaka génne ko asaka tey wax dëgg bul fen yàlla nee na lii soo ci jàppee bàyyi woo ko garaat yi nga fa nga xam ne fa la garaatu yonent yi nekk ëllëg fa nga jëm loolu mi ngi ko wax surtout nisaa saa bi ñu tuggee jigéen ñi yàlla subhanahu wa taala wane ni yoon woo kat du yoon lu dul déglu yàlla déglu yonent bi topp li ñu wax nee na soo dégloo yàlla mu digal la nga def mu ter la nga bàyyi nga déglu yonent bi mu digal la def nga def nga ter mu bàyyi yàlla nee na di nga ca bokk mi ngoog yàlla subhanahu wa taala mi ngi ko wax foofu ci surtout nisa nee na waman yuti illaaha ku topp yàlla wa rasulahu ak yonentam ku topp yonent bi ak yàlla fa ulaayika ñooñu def loolu ma allazina dinañ ànd ak ñi nga xam ne an amalaahu alayhim ñoom la yàlla jox xéewal mina nabiyyiina ñuy ay yonent wa siddiqiina ñu dëgg wa shuhadaa ñi dee ñi xare ba dee wa saalihiin ak ñu baax ña yàlla nee na foofu nga jëm nee na déglul yonent bi rek ak yàlla rek bul jàpp mukk ni fi yonent bi egg ci wàllu daraja àllaaxira du ma ko gis ankay nee na yàlla subhaanahu wa taala mi ngi wax ci surat Nisaa nee na su fekkee nangu nga topp yàlla nangu nga topp yonent bi déglu leen nee na fa ma yóbbu yonent yi yóbbu fa saadiqiina yi yóbbu fa shuhadaa yóbbu saalihiina nee na daan fa yóbbu teex wa hasuna ulaa'ika rafiqan gisuma ñu gën a rafet àndandoo ci ñi mi ngoog ñun ñoo soril affaire bi waaye ndekete yàlla subhaanahu wa taala daf ko ubbi pour tere doomu aadama yi parce que yàlla amul benn bénéfice mu def ségrégation ni bon fii ñu climatisé diw rek donte place des na ñeneen duñ fa dugg déedéet yàlla soxorewul noonu fi ñu climatisé ñi gërëm ñëpp nañ fa dugg moom noonu lay assuré fi nekk kon noonu la ñuy déggee parce que dañ naan man di yonent bi du ma ko séen man de du ma séen saxaaba ya man de du ma séen shuhadaa yi yàlla ne déet déglu ma rek te nangoo déglu yonent bi rek te tegu ci nee na fa ñuy wàcc àllaaxira fa ngay wàcc yoon wi ñu tegu woon laa lay teg ba fa ñu arrivé nga arrivé moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di junj benn bis ne am na ñoo xam ne ñëwaguñ de di wax saxaaba yi waaye ñooñu yom na xiyam yàlla dina leen récompenser ba yonent yi ak yéen di ngeen leen ñee te ñoo ñëwaguñ c'est-à-dire mooy ñi nga xam ne rek nangu leen topp lii ñu ngoog moo tax mu ni siraatal lazina an'amta alayhim mu ne nag ghayril maxduubi alayhim waxuma nag ñi nga mere wala daaliin wala ñu réer ñiñ mere mooy juif yi
yonent bi moo ko leeral moo ne almaxdubiina humul yahud juif li yàlla mere wa daalliin humu nasaara nee na chrétien yi ñoom la yàlla ñoom ñoo réer su ko defee yàlla daf ko ràbbaat ci alquran mu nekkal en même temps ñaan su ko defee nga ne xeyri maxdubi alayhim yàlla moo musal ci yoonu ñi nga xam ne da nga leen mere yàlla maa ngi muslu ci yow bopp bu ma xiir may tegu ci yoonu ñi nga xam ne da nga leen mere da nga leen mere mi ngoog wala daal leen maa ngi lay muslu boobu ma teg ci yoonu ñi nga xam ne ni dañoo réer mi ngoog loolu mooy xeyri maxdubi alayhim wala daalin maxdub alayhim dañ leen mere lu tax ñu mere leen ndax dañoo bëri xam-xam juif yi moom la yàlla wane nee na dañoo bëri xam-xam nee na luñ bëgg a xam dinañ ko xam luñ bëgg a détecté dinañ ko détecté xam nañ bu baax yàlla mais dañoo bañ moo tax yàlla mere leen dañoo bañ topp seen bakkan moo tax yàlla mere leen mere ku topp seen tànk mën nag waaye chrétiens yi mu ne ñoom xamuñ waaye dañoo réer parce que dañoo xamewul yàlla yi dañoo jàpp ni yàlla du benn moom loolu réer la dañoo xamut ñu nga gëm yàlla ba noppi gëm Mariama ni yàlla la gëm doomam ni yàlla la laqad kafara llaziina qaalu inna llaaha saalisu salaasa yàlla nee na man li ma gis ñoom ay yéefar lañ parce que naan yàlla mooy troisième yàlla nee na loolu war mun a nekk yàlla benn la ñoom dañoo réer loolu ñu gëm te dañ koo gëm parce que dañuy jaamu yàlla jaamu Mariama jaamu Insa mën nañu dañoo réer mi ngoog moo tax mu ne jullit bi foo jullee encore foo jàngi Fatiha mu def ci ni ngay musluwaale ni yàlla bu la yàlla xiir ci foofu nga aw ci boobu yoon su ko defee loolu mooy ihdina siraatal mustaqim mooy xeyri maxdubi alayhim wala daalin su ko defee aaya bi lan moo ko tax a jóg dafa ñëw pour orienter jullit bi ban yoon la war a aw ngoog yoon wi mu war a aw mooy yoon wi nga xam ne ni moom la yonent bi indi lu tax mu war a aw ci yoon wi nga xam ne moom la yonent bi sax parce que juif yi balaa maa dem sax xam ngeen ni juif yi li yàlla subhanahu wa taala wax ni ñoom réeruñ fexe nañ ba maîtriser àddina bi ñoo ko moom gis nga jamonoy cinéma bi mu amee ñoom ñoo ko créé mondialiser ko jël bénéfice bi jël turu cinéma yi tudde ko seen ponkal yi Rio, Rialto, Vox, Moderne, ABC, Florida, ainsi de suite yooyu soo xoolee ay ABC ay abrégé ay turu juif yi abrégé la ay ponkal lañu woon Florida yooyu ñoom fexe woon nañ ba jël caaxaan fexe ba valoriser ko muy cinéma fii loo am dem passé ji ko ñoom ñoo créé cinéma ba noppi nag tur yi nga gis noonu nga yaakaar ne tur yi dañ ko tuddee nii rek non fekk na am na luñ ci simb luñ ci jóg juif yi seen xereñ ak seen ñaw tax na gis nga ñoom loolu population yi la kii de gouvernement bi xam nga nan la corrompre les gouvernements waaw soo xoolee journaux yi nga xamee ni dem nañ ba siiw dañuy dem jënd ko ay milliards
dañoo bëri xaalis waaw war nañ mën a bëri xaalis parce que ñoom seen ñoon ci li ñuy am ndax lew na lew wala lew nuñ ko amee baax na koo xam ne da ngay taxante loo romb rek jël sa say bu naa rëy ñoom noonu la ñuy defee ñoom seen ñoon ci xaalis bi sérieux na sérieuxwul ki ñoom seen ñoon ci baax na baaxul moo tax dañoo bëri xaalis suñu ne moo tax dañu ñëw benn fekk benn journal bu siiw bi gën a siiw ci réew mi ñu jënd ko exemple laa joxe waxuma ni moom la comme Sénégal Soleil xanaa léegi la journaux yi tas mais Soleil mooy bi nga xamee ne nguur gee ko moom nga xam ne mënoo ko ñàkk a liir ci boobu jamono moo fi nekkoon bu mel noonu dañuy ñëw jënd ko ay milliards bàyyi ko Sénégal ak kii def benn condition ne leen liñ ci soxla mooy rek ñun suñ bëggee jàll benn message bu ndaw ngeen may ñu jàllale ko jeex na su ko defee gouvernement bi day loolu day oyof ci gouvernement yi ñu ko aywa bisimilah fa la ñuy jaarale nag lépp lu ñu bëgg a jàll ay milliards lañ ci fi nga xebal leen loolu fekk na loolu message buy jàll la ñu jënd ko ay milliards te yow yëgoo fi mu nekk journaux yu bëri soo demee Paris Match soo demee yu bëree bëri yoo xam ni soo demee Amérique am na ci ay journaux yoo xam ni yëpp ñoom ñoo ko moom di ci def lu leen neex te kenn du ci mën dara emuñ foofu gis nga juif yi Allahu akbar Allah. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam. Allahu akbar. Quand l'ignorance gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Khamsa Dine TV Gandiaye, batuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.